أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء وتبوا بنعمة الله والله ذو الفضل العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duma ne sax mbok Senegal, duma ne mbok Maliko, dama nan mbok aduna. Yalla mi nga xamne dara tawuko ci mbaxam ak magayam. Dogal nañu gamu muy ñaari taxaway bi bes bi yonti bi muy Maulid Nabi ak Ismu Nabi. Yalla dimbali nak Maliko nda comme niko ñepp di magale ñu magale ko non. Ci njital sunu wayjur ki nga xamni mo wutu bayam ci ginaawam Cheikh Tahir Doucouré ci teewayu rakam Mohamedou Makiw ak seeni rakki jigen ak seeni set ak seeni dom limay ñëk jital nak mo wax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam digënte julit ak morom waye digënte julit ak ni mëna dundé pour mu mëna mujj rawat na fi jamono tollu yen sala sadam waxon na ben mise en garde sa taharsuna ala al imarat wa satakuna nadamatan yawm al qiyamah ni amal murdiat ubi isal fatimah kok yen sala sadam moko waxon mise en garde la ñaaral bi jeul nañ ci abul musa sahaba bobu nga xamni mu ngi jeul hadith bi ci abul burdata dafa am ñaari nit ño xamni dañu ñew doon yaat yonte bi sala sadam pour mu jital leen Yaron Nabi sallallahu alayhi wasallam ne len ñun de ñaar nga ni du len jital ki laaj pour ñu jital ko ak ki nga xamne dafa xër pour ñu jital ko inna nanu wali islam lanu wali islam wa ñaar ñoo ñan la moy ki nga xamne daf ci xër ci nguur pour ñu jox ko ak nga xamne daf koy laaj kon nga degg ni nguur ki ci ëpp sens mo ki tok ba yalla joxoko ko bobom te lolu amna ñepp dañ koy gis en tout cas limu bëgg leral fofu moy kepp ko xamne sax dund lo politique bu sey atté néwé yoonte sallallahu limu jangale lu leer la jangale lan moy politique jangale lan mo ci bax jangale lan mo ci bon yoonte bi neena mir la mo xamne ku koy ut bokoy ut da fay neex comme dom buy namp ci wénu yaay waye bu koy ñak de melni buñ koy takalé ak sawu ñaani ñewon doon ut ngorit pour mu jital len waxna len neena ñun duñu jital ko koy laaj ak ku ci xër kon fogg na ni ci gam ñun doomu Cheikh Tahir Doucouré ak Mohamedou Makiw Doucouré ñun ño xam lolu assentement ñom mi nga xam ni ñoy jur limu bëgg moy ñu delu wat suñu xel te ñi nga xam ni ñu jog pour def li tubab di wax déformation ñu tok té régler te xam ni kër gi nguur di yaq du kër bokkat bu lamb doucouré ndax jallale na sax mag ni fañu jaar waye ñun liñu nek goné xamé nañu kuy naxé ak kudul naxé amna nak yu xew ci réseaux sociaux yi fañu yi jall na amna ay wax yo xamné jot na jall jaru c'est pas important jarun ci jaar mais amna lo xamné jar na léral khalifa bi genn def na déclaration amna lu ko waral rakam waxna lim wax jël nañ ko tassara ko ci façon bo xamné taxulon muy wax ku xam Cheikh Tahir Doucouré xam Mohamedou Makiw Doucouré xam nga ni soxla wu ñu fukk dirëmu kudul ay nguur ndax olaf dafa wax ni bay lu mu dundé ba am sikki mëna ci konté ba faat la la olaf wax nga xam ni kon ñoom li ñu dundé dem duñu tok ba légui xana ñu diñ koy jël xifu ñu maru ñu rafelé wu fekk nak nit ki nak ci aduna kuy dund ñoy defal lu baax am nga droit wax ko c'est tout kon bu ko défé ñun ñoo jël son responsabilité en tant que ay dom olaf dafa wax ni dom bu baax du netali bayam jeewum daf koy fajal jeewum kay bayam deug ko ne sama dom fajal nama dañu bëggu ñu arrêté la dem batay ay ciow nga am 5 millions 6 millions 3 millions Cheikh Tahir Doucouré gisul 5 millions Makiw Doucouré gisul 5 millions ñom ñam ñoo bokkande ak baye kenn mënu leen jaxassé ñak fayal nak mënu lu yesu ngay deglu ay nit ñu ñoo du dugg ci kër bu melni kër bokka bu lamb Doucouré ko xamne jaamana yalla ba faatu ku ko xam nga xamni ay du ay millions ay milliards sax mënu leen yëngal interprétation nak mu ngi dem fune bala ñu wax dara nak liñu bëgg léral moy li daw ci réseaux sociaux yi dañu bëgg ñi nga xamni ñom ñokay manipuler ñu régler
du ko rekuna do ay million mo len jaxal buñ amul million amuñu milliards am nañ barké ta barké bi am la ilaha illa allah rasulullah xejna ñak xam moko war mais ko xam ki nga xam ni mom moy tosan keur bi da nga xam ni innahu qasahib siqin wa fadhil bil matlub dun mayn koku dafa am lu mu top ba jël ci lam ci jël muy lo xamne mu upp dole nguur du follem parce que mom fallu nata du follem te kep kuñ fi mëna doon mo xam parti au pouvoir mo xam parti opposition yépp da ngay follem waxna sank yoon ci bu wax ci nguur ak ñukoy sax ñun nak ay julit lañu rax ci nak ay sénégalais lañu aussi liñu bëgg moy kep ko xamne jël nga sa téléphone di woté c'est pas important ma jotna ay message ak appel yu né 5 millions yi nangam ak nangam 5 millions ñewul ci kër gi tay ñewul ci kër gi suba lima len di wax nak ma ngi xaar ben mamadou la famille doukure taxaw wé diko passaka du am ndax amul makiou doukure mo fi nek di rak cheikh tay doukure khalifa bi déjà dañu def confusion bi jaxass ay tour makiou gissul 5 millions koko 5 millions jaxalako cheikh tay doukure gissul 5 millions parce que 5 millions jaxalako li la bëgg mo leer kiko wax doukure la sante kan moma jur ak fuma dëkk c'est pas important doukure ko dala dëkk ma ngi tud mahamadou bassir doukure ku dégg sama tour dina xam limay wax limay nak ma koy wax ci seutu touru seutu fodi bakare bu lamb doukure yépp gennewuñu pour xolo gennewuñu pour xex waye nak olaf defale lamene du wax ba lek morom ma tank ñorul ñun soxlawuñu encore une fois xaalisu état li fa état andi lu mëna doon sen luñu contribuer la ci walu social liñu def ci biir kër yépp kër diine yépp fepp lañ ko def la ñu kenn amul kenn koy taxaw ni mësuñ ko la soutien wala invitation fumé tayé mo kër gi nga xamné tay mom lañuy ñëw di bëgg duggal sen jikko fofu dañu wara fexé ba xam kan la ba paré koku moy goor gi nga xamni wa nabazal khalqa wara azari wa ayna alhaq ayan aynihi ki melni ñooñu moy ki nga xamni dafa jël aduna def ci ginnawam jël yalla jital ci kanamam fokk na yag na fi upp na 100 ans tay amul kenn ko xamni dinako tuddu tuddu lu melni kon lu melni bu amé ñun duñu xaar suñu wajur di genn diko demanter ñun ñokoy demanter pour encore une fois c'est pas vrai 5 millions duggul ci kër gi eggol ci suñu bay eggol ci setti ñun suñu bop gisunu ko te soxla wuñu kon nañu arrêter limay wax nak ñi waxal xam nañ seen bop ndax dëkk bi dafa xat te xamantenañu ñi def bir mi xam nañ leen duñu jaral sax ñuy sonné di wax dara waye nañu xamni rek ñu ngi taxaw di xol nopi nak nekkul da nga ragal li mo kaddu nga xam do na ko yëkëti te kaddu ma ko yëkëti ñun en tant que responsabilité bi nga xam am nañ ko en tant que dom en tant que sept ndax moy juri ñom fiñu tollu toll nañ fa ba paré te inshallah taala liñu am da fay gëna yokku du wañé ko du nguur mo koy dindi du opposition mo koy dindi li dal la dal dina ko léral jaaré la ko ci fi nga xamni tay waxu kay la di maliko na tv pour mu leer ndax fogg na ni lepp lo xamne dang koy dindi ci aduna nit ñi wax ko mu leer yow tam nga wax ko ñu degg ko comme niñ ko waxe ñu degg ko mo upp solo motax amul neubutu amul laqatu encore une fois gis ñu 5 millions gis ñu 200 francs gis ñu 300 francs te soxla wuñu ko 5 millions fu ñu fekk fofu lañu bay cadeau nak lañ amul ñu yëkëti lepp lo xamne jur na ci ki togon di wax limuy wax bëgg nit ñi degg ko te ngir yalla tax makoy wax ki nga xamne nak yalla dogal na mu nekk jëm kesse koku mom ko contester ak ko critiquer yonam nekk waye kay wax mom da fay wax ngir wax li yalla nga xamni subhanahu wa ta'ala bëgg nañu koy leral ci digënté doom adamay ne nga waxante deug nga waxante la fat qul lillahi innas khuzna wax ji yu mo gën defamation baxul doom adam boko xamul xamoko mais ku nekk di wax 5 millions 6 millions 3 millions c'est pas vrai encore une fois 5 millions duggul ci kër gi tay duggul ci kër gi suba soxla wuñu ko kon ñi nga xamni wax nañ ko xam nañ seen bop xam nañ leen xam nañu li moy li nga xam dañ ko leral nak un homme avec qui avoue deux assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh